Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yay. Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Al Bourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise, ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na coow li bëri na combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025 arène nationale. ginnaaw loolu Caatu Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Ploum. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Senaffiche.com ak Wido TV ñoo koy wone 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal 11,99 € bu dee diaspora bi. code bokk yi Al Bourakh Events avant-dernière journée de la saison muy le 19 juillet 2025 Ada Fass Liss Ndiago ndaw lu rëy ndaw lu nar a neex. Espoir a lamta ndax xujandur fa ndey njoor xana ngarit bapat maka ngoyta. Al Bourakh Events. cant ngërëm di leen ñeel bu baax a baax yi ñuy topp si Al Bourakh TV di leen jaajëfal kon man ko waxee 19 mai dama leen koy toppal saa su ne tey nag maa ngi fii Grand Yoff fekk fi doomu Grand Yoff Nandi Fall di champion war a bëri ki nga xam te nag mooy Dame Junior yaakaar naa nag gis ngeen Dame Junior temps yi tàng na mer na neneen temps yi moom tarkalees bu mag la ma toog ki nga xam te ne nag mooy Nandi Fall yaakaar naa tungoon du teew mukk ñi nataal lu ko Dame Junior waxoon lu ne war na ko mën a tontu ah ku fóotal mbët nag roccil bar ma nuyu ko bàyyi ko mu nuyu introduit wax ma naka lay waajee li nga xam te mooy combat am diggante ak Dame Junior nuyu naa la ziar la. waaw maa ngi lay fay bu baax a baax di nuyu waa Al Bourakh yëpp di nuyu képp ku ñuy seetaan di nuyu fi nga ma fekk Arafat Grand Yoff zone 7B bi yëpp di nuyu képp ku ñuy seetaan di nuyu sama waa koñ sama grand yoo xam ne ñoom Ablaye Fall ak ñoom Jigal ñoom suñu Abdou ñoom Tafa Looco ñoom ñëpp di nuyu waa Arafat yëpp kullukum Grand Yoff zone 7B bi di nuyu suñu waa écrit Père Diaw écrit ñoom Pablo. ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu képp ku ñuy seetaan di nuyu suñu waa dëkk mbaan jagle téeméer ndomba jàmm gën Cheikh bokki neddo xam nga cago ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax kullu waalo waalo ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax waaw. ma nuyu ko ziar ko bu baax a baax yaakaar naa nag am nga combat ku diggante ak Dame Junior wàccaay bi lan la. waaw wàccaay bi ak xel bu dal Dame Junior làmb ñu boole ñu jël ko di waaj ak suñu ay mbokk pour le 20 incha allah di ñaan yàlla may ñu si ndam si barke Seydina Muhammad. choix bi nga porté ko nangoo jël Dame Junior bëre. choix bi du dara mbër lañu làmb ñu boole ñu war ko may chance ñu may ko chance bëre ak moom képp ndax ñun dañoo takk suñu ngemb pour bëre làmb nag léegi nii lay doxee coow lay doxee am na coow ñu jël ko waaw. combat bi nga jël. waaw xam naa ko baax xam naa ki ma jël ndax ki ma jël wax dëgg neex yàlla li may wax rek pour man nag xam naa pour man am na cër tuuti wante cëram daa des quoi. waaw ndax maa ko may sens mu ngi may dépassé si ay borne si lépp wante incha allah le 20 dinaa ko yar bu baax a baax dara lu dul dama ko may sens mu dépassé borne bi te incha allah le 20 naa ko wan ne junior la. moom jàpp na ne fu mu ne nii moom bëtam jéggi na la moom maanaam yow jàllukaay la def dafa am lu mu bëgg a wane si yow loolu sax la wax nee na dafa am lu mu bëgg a wane si yow. moom ba tey pour man junior bi bu ma jëlee dina màgg ci niveau. man ba léegi xam naa ni muy communiquer ak man di ko doxee ak man xam naa junior la ba léegi quoi màggul xamul combat bu ma am. nee na moom targalees la léegi de. targalees la nee naa ko bu dee targalees ñu doomu Grand Yoff bi lay bëreel doomu Lac de Guiers bi lay bëreel wax naa ko si biir wax su ma ko séddalu si ndox bi du naan waaw. yaa sa cëggalu guy ku la neex nga jox. Dame Junior amul lu may xalaat si moom wax dëgg neex yàlla nee naa ko. tëdduma ba nelaw bay xalaat ci Dame Junior dama ko bëgg daan avec la manière wane na ko maa ngi làmb boole wuñ. da nga ko bëgg a corriger. dama koy corriger bu neexee yàlla wane na ko làmb boole wuñ avec la manière. mais est-ce que di waajal mbër ne yow sa bët jéggi na ko maanaam moom xelam ci teg na ko ci ay Liss Ndiago ay Ada Fass ay leneen loolu vexé wu la métti wul. non xam na ni làmb ji loolu la si am man pour man quoi ndax mënoo am combat bu mel nii
waa Guédiawaye boo ñëw dinañ la xam ne ki ngay bëreel bërikat la daanaka kullu fadli la def loo deful si làmb saa booy communiquer doo communiquer si combat bi nga am ngay communiquer si combat wu jaamur moo lay wane matadi ci moom la yem. équipe Balla Gaye am na mbër yu fa nekk ñu ngi communiquer si combat Balla Gaye communiquer wuñ si combat Balla Gaye seen combat lañ communiquer. daan la xool boolu jàmm ba boolam sedd. waaw moom xamul nag boolam dana sedd guy. yaakaar naa ne nag am na kàddu yu mu yëkkati moo la yow da ngay yàq der lan la da nga koo waxal lu mu deful wala lu xew. yàq der déedéet man kay dafa am lu ma wax rek man yàquma der. yàq der naan dañ koo. non li ma wax aayul dama ne làmb ñoom classe gii ñoo bëgg a yàq làmb quoi waaw na moytu ñu tase ko nag. tase nag daa xew na ko bañ indaale na bañ indaale lu ñuy tere moom buñ ko tesee rek jàpp ko moom buñ ko tesee jàpp ko. maanaam moom kese moom mënu ñëw dëkku su la moom kese. Dame Junior man su may dem signature ñaari nit lay àndal exemple ñoom ñooñu bu leen nit gu ngewul du ñu am fit Dame Junior bu ko nit gu ngewul du am fit ñeme wu ma sigg xool keroog bu signature bi bu wàccoon moo xam na ni du góor non xam dara du ma moromam làmba ñu boole la fin lu ndaw moo ñu boole mu lijjanti ko seeti leneen incha allah. mu daal dem Maroc nee na yokku doole yokku cere doole ñeex ñëwaat pour jàkkaarloo ak yow ndax nee na jour boobu di nga bëre yow ba doole sax balaa ma jeex di nga bëri di nga xeex. Dame Junior yokkul doole yaram bee primé jéem na ba son dem na Maroc naan na lu ne yaram bi primé yaram bi moom mënut a jóg ndax yaram bi moo lësigul wax naa ko si biir wax su bëggee nekk champion mën na bëre nag quoi waaye su ko bëggee nekk foog mu changé doxalinam xool bu baax fu muy teg tànkam waaw. daa defee fu mu ne nii nag comme dër bi géejowaay bi ak Grand Yoff bi moom ci yoon boobu lay jaar rek day topp magam bi. waaw man de géejowaay dugg naa fa duggati fa man sama en personne daan naa ay mbëru géejowaay yu bare comme man loolu xooluma man maa ngi fukki si maag moom ak sama yoonu làmb di ñaanal yàlla nag baare defet bu mu jóge yàlla na ko jik ak Zarko man nag maag moom mooy des quoi incha allah waaw man sama carrière la focus mooy combat bi ma jël xam naa ko daan Dame Junior avec la manière ndax maag moom coowu làmba ñu boole wante du palmarès moom nag mi ngi wër di wax lu ne ay nitam ñu ngi may saaga di wax lu ne chaque jour TikTok bi ñu ngi may saaga waaw loolu yëpp maa ko jël moo tax. pour déstabiliser la. non mënuñu ma man déggoo làmb dund naa si lu ne man làmb su ma demee bay xalaat ay saaga wala affaire yooyu dama koy wax loolu ñuy def noonu tax yegguma fii lijjantiwu ma ko sax ay mooy ndaw ñooñu boole ma tracé ko seeti leen bu neexee yàlla. nee na exploit bi muy def si làmb si yow la ko bëgg a wane incha allah. exploit na moytu caxabal ma damm tànk bi. daam benn kële la am caxabal rek la am bu ma caxabalee damay damm tànk bi karaj. ba xam. seedaanu ma ko dama ko xam ne caxabal lay bëree aw ma temps saan ko loolu combat bii passé laa seedaan ndax boobu maa ngi isaat waaw ndax aw ma temps bu ma ko seedaanee ndax man ni ma jàngee bëre du ma bëreeg mbër ba di ko seedaan ndax dama am mbapat topp mbapat jàng si noonu si bëree façon mbër bu nekk ma bëreeg moom comme aw ma lu may xalaat si bëree Dame Junior ak affaire yooyu quoi. waaw moom booy dégg si kàddoom day mel ni comme si que da ngaa tooñ ay moromam wala da ngaa tooñ ñoo xam ne dañ koo jege ndax chaque jour dañ naan bàyyi booy lan la lu nekk la si. non tooñ ma dara de daf may day c'est que dafa am benn kàddu bu loo xam ne mbëri dañ koy communiquer léegi mooy lu giidu ñang baal li ma waxoon moom la jaaraatoon rek te moom loolu mu jaar noonu léegi comme moom mi ngi ma koy wax loolu dara ci làmb loolu bataay loolu indiwu ma ko sax loolu dund ma ko sax man waa grand ñoo may témoin ñoo may gisé pas ñeneen di ma gisé quoi man waa grand laay bàyyi ñu gisé ma quoi waaw. yaakaar naa Dame Junior nekk na xale yaa ko mag si làmb ngay bëri koo xam te ne yaa ko mag si làmb yaa ko jiitu si làmb àdduna comme ni gars yi di wax rek làmb du ab maas ab dabate la tey ji ngay bëri mu la moo doon nekk sa taxawaay seen diggante ñaar. fulla ak fayda bañ benn erreur man erreur duñ ma ko baal quoi combat bi erreur bu ma def waa gannaaw duñ ma ko baal moo tax xam naa doyoo combat bi non adversaire bi mooy bëreel la dafa am adversaire yoo xam ne sooy bëreeg ñoom jumte sa waa gox duñ la ko baal te xam naa loolu baax. mu nekk xale boo xam ne weegu la benn yoon gis nag ñoom giiru ma baal noo nekk si ginnaawam nañ ko bàyyi mu bëri si dañu bañ ko téeloo quoi ñu ngi koy jéem xam naa danañ ko téeloo ay defal nànk moytu lii nañ ko bàyyi mu bëri si li mu wax mu dëggal ko. mën nga ko xooy baabee. non lépp lu mu andi fekk fi lépp lu mu andi fekk fi l'essentiel dama ko incha allah daan ko avec la manière loolu laa yóbbu làmb ja
waaw ma caméra bi yóbbanteel ma ko direct yéen ñi ñaar yéen a jàkkaarloo fii amul kenn ku dox daam loo waaj doyul te li nga waaj dama kaa xeeb yaa ngi wax rek di yureeku rek del yureeku rek ba la fin soreetul yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm buñ ci yàlla yóbbu ak jàmm li nga xam ne ni ndànk mi du magum kenn ma wax la ko nag li si kanam dawul wër la fin soreetul te yaa ngi wax rek sa gars yi wër la ngay wax di teppeeku la fin soreetul incha allah. jàppul ne moo la mën. yow mii di ma wax xam na ne Dame Junior maa ko mën waaw. mais confiance am fu mu nekk nii de nee na dem na yokk doole yokk jëm yokk fit si yow la bëgg a defee exploit bu nga ne si làmb. Dame Junior yi ban doole la yokk. nee na yokk na doole de. Dame Junior ñëw ak te gis naa ko sax nekk Dame Junior dafay xaw a am na lu ma xam si moom Dame Junior day coos bu ndaw ne ko xam naa loolu. lan la si mba tig na balaa muy bëree foog mu capp oom bi soo la mën a bëree loolu. non du ma yegg ak moom foofu du ma yegg ak moom mi capp ay oom waaw. est-ce que du feeling am la si làmb. du feeling de tànk bi moo xaw a coos tuuti gis naa loolu. wàccaay bi fu mu nekk nii si loolu ci yaakaar naa ne minimum 2 ba 3 semaines moo si des entraînement yi 2 séances 3 séances si lan nga nekk. wax dëgg neex yàlla pare nañu si lu dul xëy nelaw ba yàndoo dem contact gi fa lañ toll ndax ba ma ko xoolee signature ba xam naa ne kii maa ko pour maas contact am si war bëree sama yaram misk bëre kese loolu laa dese. signature yi à part waxante bi tëkkonte bi rek dañuy pesé wante. wax xam naa ko ba ma ñëwee signature ba xam naa ne kii maa ko pour dool léegi na lu si war mooy dem contact yee miskili yee yaram bi yeewu kese moo ma dese waaw. si làmb yaakaar naa ne boo tollee si benn stade bi lan ngay gën a yokk musculation dem salle boxe wala dem contact comme ni nga ko waxee. instant bi contact bi war a ëpp quoi bu desee ay fan contact bi moo war a ëpp musculation même boo demee doo liggéey musculation kii lu ay cardio nga koy def musculation boo def si cardio nga koy liggéey quoi fa ngay toll quoi phase boobu ngay toll waaw. combat bi passé balaa ñuy dugg si actualité lan la yee si yow. dara lu dul ndimbalu yàlla ma xañ kenn xañu ma ànd ak samay mbokk ñu jàppale ma ñëpp sonn si ma ñëw bëre fulla ak fayda yàlla xañ ma képp. ay fraction de seconde gars yi bu ñu xefoon sax yow duñ gis ne yow daanu. ma ne la combat boobu sax passé na bàyyil ma wax mag Dame Junior bi daal wax na fexe ba dëggal boom bàyyi ay kalal lëg boobu mi wax ay sita moom noonu lay bëree ay cuuc capp yooyu na fexe bu carrément dëggal boom. yaa ngi lekk sama lañ ci de moom mën na fu mu ne kalal lëg bi lay lijjanti. moom si loolu lay bëree moom mooy kalal lëg bi ndax moom du taxaw si au contraire sax dina taxaw jàppanteeg nit waaye Dame Junior saa boo ko gëddee mu génn saako yi ñëwaat di calli xanaa moom mooy mbëru calli boog comme moom mooy mbëru calli bi. comme kii lëg la dañ ko war a kar moom bu calli noo ko war a. bu calli ma fel saal ni fa di sa xaj. buuxal nga Dame de li mu la wax daal naqari wa. waaye buuxalu ma ko daal dama koy yar avec la manière rek ndax xale bu réew la quoi mag bu réew la sax mën a xale ndax Dame Junior moom mi bëre ñun ñoo bëre ndoo dafa yàgg si yoon bi rek am benn combat yàlla taal ko xam nga nit moom làmb moom moo mel noonu mën nga yàgg si yoon bi ñëw na bu yaa daan way ko benn way rek yàlla suturaal ko boobu mu xaw a tàkk nii alburax xettali ko wax ma ko ma jël ko garaawul. bëri coow temps yi. waaw xam loo mu bëri coow combat si de boo bëggee coow combat si rek Balla Gaye nga dugal ci sa kàddu di ci wax yenn wax bu ñaaw ku ko wax am coow man su ma bëggoon léegi gars yi mbam ma wax bu ñaaw léegi gars yi mbam ma man loolu après day yàq dafa am lu muy yàq si yow amul njëriñ non làmb bu amee ànd ak coow wante pas na nekk coowu làmb wante du coow bu la xam ne dañ la koy xeebee quoi man bugguma loolu man bu dee coow loolu rek yàlla bu ma kenn dégg coow bu la xam ne dañ ma koy xeebee yareewuñ ma ko yorewuma ko man toujours nag si logique laay dox quoi noonu lañ ma yere du ma tux du ma naan du ma doleeku naturel laay demee waaye yow waa làmb sax xam nañ daam naturel waaw. yaakaar naa ne am na benn kàddu bu ñu si yokku nee na combat bi yow di nga xeex ba dem ardo moom bu tojee garaaw ndax am na docteur bu ko mën a ñawal. waaye day sóob rek daam dafa ñeme xeex kenn daam du cappi daw day sóob rek. bu njaay indi jóg. waaye daam day sóob daam day ne wóob nga dóor góor daw fopp suuf. tontu boobu yaa ko moom mu ngi nii tontu ko. daam ñemewul xeex day dóor une deux daw fopp ci suuf te dóor bi sax du ko gëm waaw. yaakaar naa ne nag li dus ci nag bi yëpp xejul si biir cin bi dama koy laaj ñaari question rek Nandi sa carrière si làmb
boo ko xoolaatee lan moo la gën a jox espoir nga gën a jàpp si làmb. waaw làmb ñun dañ def lu ñu def si làmb ginnaaw yàlla am na lu ñu def si làmb ba léegi teel a bëre moo ñu sonal yaa ngi dégg no man samay gars ñii ñooy samay ñii yëpp samay ñëpp ñoo ma mag maa ngi ñoo may àndal ñoom ñëpp ñoo ma mag kii xanaa ñee laa si mag comme ñun teel a bëre dañoo teel a mbapat jaar fu ne léegi boo teelee bëre teel a am sañ-sañ dañ lay yóbbu fu la xam ne newoo fa wala ñu bëre si làmb ji fii may kii mën nañ maa jur man nag li si kanam rawul bët man sama tur bee jiitu sama carrière sama tur moom wax mu mbapat man mbapat lañ ma joxe avance su arène barki yàlla maa bëree mbapat ñu woo Père Babou kanji mii ma woo Père Babou ne ko am sa benn boy bu bëree parcelle fekk booy Père Babou yoruma sax maanaam comme na ma dëkk ak la dëggeen mu jàpp ne Père Babou ma yor mun am na benn boy bu bëree parcelle avance sama ngi dama koy jox combat arène ma toog fii guddi Père Babou woo ma ne ma sala fa Ndandi Fall ma ne ko waaw mu ne ma sa avance dañ ma ko jox ma ne ko ku la ko jox mu ne ma diw mu ne ma mi ngi bu dee da ngay jël ma ne ko indi avance ma taal moto bi si guddi jëli ko xaw ma ku may dajal jour boobu ma ñu jox Moussa Dioum de waaw ma dem ba si làmb ci laa ko gis waaw soo gis adversaire bi waaw moo tax làmb tey neex na làmb léegi neex na waaw da ngay xam préparé ko ay weer wante bu njëkk làmb metti woon na làmb léegi da ngay bëri ñaari combat am coow rek mooy loolu moo tax. actualité la Siteu Balla Gaye muy nekk grand combat bi noo ko gis. waaw grand combat bi di wax làmb coow li mu am nii semaine combat bi si semaine combat yi ñu nekk warul quoi làmb war na dépasser cadre bi Malick doyen nga mooy président CNG ñun ñëpp am nañu yaakaar si moom fal ko suñu nit la ñun ñëpp il est temps tamit làmb ñu am beneen xar kanam bu mu jël quoi même ba ci signature bi barki démb dama ñëw yor benn bant ñu ne ma lu dugg ñu ne ma lu tax ma ne ko lu tax lu dugg ñu ne ma Zarko moo waral moo saa kees ma ne ko Zarko saa kees même bu ñu ko waralee ñoom ñaar sanction na dal seen kaw par rapport ñun ñu indiwaat suñu ba man du ma Zarko du sawa keroog man ma ak sama adversaire ba ñu coowee dañ ne ma doo leen signé ma d'accord génn ñëw ma fa di coow pourtant keroog Zarko saa kees dañoo coow dañu leen bàyyi ñu signé waaw ma ak sama adversaire dañu wax du ñuy signé pourquoi ñu wax du ñuy signé pourtant man dama du benn règlement dama ànd génn léegi ñoo di bant ñu ne dugg man ne waxoon naa waa ji taxaw ci bunti man ko Siteu dana ko andi Balla Gaye dana ko andi Balla Gaye indi na bant Siteu indi na bant ñu bàyyi ko mu dugg comme nag yu mel noonu foog ñuy toléré yenn affaires yi ndax làmb dafa am lu mu baaxoo dafa baaxoo ay xaaw affaire yu mel noonu quoi suñu bëggee tere lépp si làmb amatuñ njëriñ quoi lu mel ni si ay anti de base bi lu doon lii yoon mooy Siteu ñu àndoon ak moom ba biir këram mu tekki ngembam. amatul lay moom. waaw boobu du am lay waaw mii man mii keneen mbër boo ko bëgg tekkiloo ngemba biir làmb ja du ko tekki ndax mbër dafa am lu mu làmboo mooy gàllaaj ak yooyu ndax mbër du tas ngemba mukk ci biir làmb mbër ngembam du ko mus a tas ci biir làmb comme nag boo ko bëggee tekkiloo ngembam ci biir làmb ji da koy bañ léegi boo ànd ak moom ba këram defloo ko amul lay quoi waaye di ko xaarloo CNG pour mu dem këram mbooloo bi topp ko mu bëgg fa jógewaat ñëw day tardé yooyu yëpp ay erreur la yu la xam ne am na si dañuy bàyyi xel loolu ndax làmb fu mu toll nii làmb metti na promoteur bi day financé xaalisam dem ba ci làmb ja prix dip mbër bi gaaw leen te ay centaine de millions la ñuy fay mbëri nga ne xoolal combat Zarko bi prix dip ñu pasar làmb ji sànni ko fële du yoon quoi nañu respecté ñun mbëri ndax ñun dañuy wàcc ñu combat daj fu ne daj ci ay coono nga ñëw ci ay 3 minutes ñu bëgg la accélérer sa combat tegul fenn duñu sax may temps bu ngay pare bu ma jógee fii heure combat bi nga jógee fii ay midi dem stade balaa nga yegg stade balaa ngay dugg stade rek bu dee jour combat yi mag yooyu da ngay nekk si bunti bay bëgg dee combat Zarko bi ñun ci bunti bi la ñu nekk gars yi ñu ngi wax yoon bi wante yoon bi tam circulation yi mënuñoo dem ndax booy yi nekk suñu kanam léegi nag force da ngay tardé Zarko bagage am dugaluñ ko si biir géew gi te teel nañu jóge fii yu mel noonu yëpp nañ koy sóoraale lamb nañ ko delloo fu mu nekkoon ñu yokk di sécurité bi moom laa gis quoi waaw. waaw di gërëmaat fi ma fekk rek mooy Arafat grand di gërëm sama grand yëpp aw ma seen fay bu dégg bëccëg ñu ngi ciy jàpp aw ma seen fay di ñaan yàlla nag sama grand Cheikh Bambara yàlla na ko yàlla xam nga comme keroog signature ba fee la ñu toll booy bi sànni ko xeer
yaa ngi dégg moo lay waral yu mel noonu yëpp nañ ci jël seen matukaay ndax signature ba barki démb bu dañoo génn bay ñibbi dajeeg booy kii man ñetti nit laa ma jaar seen biir booy bi sànni ko xeer wax na nag lépp nag ci daam lay fayoo incha allah xam nga di gërëm monsieur le maire Grand Yoff Daoud Thiam Gora Sarr xam nga di gërëm Gora Sarr maître Ndaw maa ngi koy gërëm bu baax a baax xam nga ma dikke Mbodj di gërëm sama soxna yeeg waa koñ bi sama booy yëpp booy koñ bi ñëpp di gërëm sama grand ñoom Laye Fall ak ñoom Mbaye Baan ak ñoom ñëpp ñoom Mon Jaam ak ñoom Alañmaar ñoom ñëpp kullukum di gërëm sama ñoom jigal ñoom Ibrahima Ndaw xam nga lu ma la wax ñoom Isma ñoom ñëpp ñoom Tawaloot ñoom ñëpp maa ngi leen gërëm ñoom Laat Ndaw xam nga ñoom Modou Mbaqe ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen woo si combat bi di jégalu sama maire koñ yeeg ñëpp di leen woo si combat bi le 20 yàlla yóbbuñ si jàmm yàlla may ñu dem ñu ñibbi si Grand Yoff bu neexee yàlla waaw. ayca kontaanee naa leen bu baax a baax internet yi Ziza la Ndeye Mbacke comme d'habitude Albourakh jaajëf. Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay. Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise ñaar ñu nga xam ne tëkkale bi bëri na coow li bëri na combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025 arène nationale. ginnaaw loolu Caatu Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ndiagas war a bëre ak Bébé Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Ploum. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. ñu xam leen ni journée boobu yi tamit du nekk en direct ci benn télévision. Senaffiche.com ak Wido TV ñoo koy wone 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal 11,99 € bu dee diaspora bi code bokk yi Albourakh Events avant dernière journée de la saison muy le 19 juillet 2025 Ada Fass Liss Ndiago ndaw lu rëy ndaw lu nar a neex. Espoir lamta ndax xujandur fa ndeyjoor xana ngarit bapat ma ka ngoyta